yàlla te bañ a topp ku leen réeral ndax léeg-léeg nga gis dof bu mucc yeewu lool ngir ànd gu muy ànd nga gis ku yeewu léegi-léegi nga gis ku yeewu ba mucc dof lool ngir ànd gu muy ànd nga gis léegi-léegi nga gis ko xele ba mucc mel ne dafa réer kon nit moom ànd gu muy ànd rekk nu mu mel noona lay mel kon xoolal ki ngay àndal ak ki ngay jaxasool xoolal ku jub te am diine ndax ku jub da lay bëgg a jubal te jub rekk moo am solo jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullah yàgg loolu te wér waaye bi mu ñëwee fekk na fi ak njabootam di ay waa këram boole kàddu jëlale kàddu sëñ bi léegi waxale sëñ bi bu ko defee xam bu pare di waa Kamit Samb nga xam ni kër googu genn kër la ci teewaayu Cheikh Mourtala Samb ak Sëriñ Sam ak sëñ Cerno mi nekk ci sama wet nga xam ne bu ñu teewee waxuma la Kamit Samb waaye teewal nañu mbooleem këru diine bu nekk ci gox bi kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bis bi nag kàddu yu gàtt lay doon bisub alquran la jataay bi yéen ñi fi toog ngeen xani malaaka yërmani ñu ngi leen wër suñu boroom di leen puukare woo fa ca fa mu nekk ca malaul aala waaye tamit lépp lu ngeen ñaan ci barab bi suñu boroom mën na koo nangu ndax barabu alquran la mooy téere bi nga xamante ni moom rek la borom bi yónnee mooy téere bi suñu borom bi muy ñëw it kilifa moo ko indi waaye tamit ci ndigal la ko teg wa huwa kitaabuhul mubiin jaa bihi nadbul amin bi izni rabbil alamin moom rek moo ko am mooy téere bi nga xamante ni it amul benn téere boo xam ni boo ko gàddoo jëm ca fa nga koy jànge suñu borom jéggal dongo bi jéggal sëñ daara bi jéggal way juram benn téere la muy alquraanu karim kon war ngeen a sant suñu borom bañ ko sampee si dëkk bi nga xamante ni yiwu dëkk bi biir ak biti maanaam ci alxuraan la nekk sunu kilifa gii toog di sëriñ Mahmoudan ca daara ja la jóge nii sëñ Fall yore donga yi di leen jàngal baasin miim di leen làddanti ba ñu wàcc alxuraan di leen taxawu ba ñu mokkal mu deen déglu loolu mooy ab liggéeyam saa yoo ko gisatul xamal ni ci loolu la nekk kon loolu la wuyu si bu ko defee it kàddu gi moom kàddu gu gàtt lay doon ndax sëriñ Mahmoudan kat ak suñu jëwrin yi ñu fekk nga xamante ni bokk nañ ci làmpi ñàmbur muy waa Kamit Samb daara ju ñu dem lay seen jubluwaay mooy daara ju suqaliku bu ñu ko wanee gannaaw man mii di wax ak yéen tamit yàlla dogal na mboolem sëriñ daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci Louga ak li ko wër ñoom laa fi teewal ànd ak suñu mag di suñu jëwriñ maa Anta Diop al imam bu ngeen xamul maa Anta Diop saytu gi nga xamante ni moom la ñuy saytu dongay daara yi ndax njàng ma wér na wala wérut jub na wala jubut moom moo ko jiite moom laa àndal ñëw teewal fi sëriñ Njaga Mbay ak waaye teewal fi mbooleem sëriñ daara nag góor ak jigéen li sëñ Fàllu Lo di wax nag mu ni waxtaanu pël moom du weesu nag yaa xawma nag ya lan la nag yi baax na bu ko defee sëriñ daara yi daa am lu ñu baaxoo ci ndigalu nag sunu kilifa gii ñu toogal muy sëriñ Mahmoudan xam ngeen ni seen waaju baax ja ju tedd ja nga xamante ni mooy bàyyi sëriñ daara yëpp di sëriñ Saalihu daara ju mu mës a dugal loxoom
bu ko génnee daara ju dootu tumuranke ndax xam ngeen loolu sëriñ Saaliw daara ju mu mës a dugal loxoom bu ko génnee daara ju dootu tumuranke waaye sëriñ Mahmoudan it daara ju mu dem bu fa génnee daara ja wëtt tumuranke ndax moom dafa yor daara bu nopp waaye dafa jiital daara yi door cee teg daaraam lii ma yor nag gis ngeen ko joxewuma ko sëriñ daara yi ñoo ko joxe te fu ñu dem joxe ko waaye tey nag dañ koy teg ci loxol Cheikh sëñ Mahmoudan mu tegal ñu ko ci loxol sëriñ Saaliw loxol sëñ Saaliw nag xam ngeen ni lu ca tege lu ca waay tegaat dana barkeel damaa bëgg ngeen dégg li may wax damaa bëgg képp koo xamante ni bëgg nga sa njaboot barkeel bëgg nga fan wu gudd bëgg nga wërsëg bëgg nga xéewal jàppal ni la ngay joxe joxoo ma ko waaye sëriñ Saaliw nga ko jox sëriñ Mahmoudan nga ko jox bu kenn xeeb juróomi dërëm bu kenn xeeb téeméer te waxtu wi nag dafa xaw a gàtt ndax sëñ bi bari na barab yu muy dem sunu kilifa yi ñu toogal tamit dañoo bàyyi ay yitte yu bari kon boog na gaaw ñëw mu gaaw ñetti minute rek nañ ma ko tegal ci taabal jooju ma xool ba xam ñaata la jugal saytu ko nañ ko teg ci taabal ji soxna yi nag moom fépp foo dem soxna yaa fay mën fépp foo dem rek soxna yaa fay mën lépp lu ci waay génnee nag na ci fas li mu bëgg te mu xool feek déwén ba xam ci barkeb Serigne Saliou ak ci barkeb alquran mi nga xamante ni moo doonab liggéeyam kon na barte gaaw ñaari minute rek lañ leen may mu barte gaaw bu kenn xeeb bu kenn yéem ndax am di Serigne Mourtada nga xamante ni ñoom it liim képp mooy seenub liggéey te alxuraan képp moo leen fi indi te lu sagal alxuraan képp moo leen fi indi xam naa ne bu dul woon waxtu gàtt wi insha allah dana gën a gudd ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di ziyaare waale nag suñu mbokk mii ñu àndal di Serigne Thierno Lo nga xamante ni mook suñu Serigne su baas yi ñoo ànd Serigne Thierno Samb Serigne Thierno Silla mu Baye Mor yàlla na ko suñu borom yokk xéewal ak yërmande asalaamaaleykum wa rahmatullah gi ñu àndal muy Serigne Sam Samb ak Serigne Thierno Samb mi nga xam ne moo yor daara ja te di imam ba ca kër ga gannaaw loolu nag li mat a wax lépp Serigne Dramé wax na ko xanaa ak rafetal rek ak barkeelu ak soxla aw yiw sëñ bi daa war a teg aw xeer nee na ginnaaw tisbaar moo tax xam nga ak aw yiw moo dul doy ñu gën a sàkku yiw rek ci jataay bi moo tax ñuy mottali waaye li mat a wax lépp sëñ Dramé wax na ko xanaa li ñu ciy dolli te koy gën a jaaj te sax wax na ko mooy ñu xam ni daaray alxuraan moom lu jag moo ko jagal naa ko daaray alxuraan moom ñu xam ne lu jag moo ko jagal ku yàlla bëgg a dimbali nag yaa koy xam te yaa cay nekk ndax bari koon na jataay ñuy woote ci yu mel nii loo xam ne dëppoowut ak li yàlla gërëm yaakaar naa ni lañ fay fekk ca mbooloo buñ sukkandikoo ca loolee daana xam ni wute naag li yàlla woote comme ni ko sëñ Dramé waxee nag alxuraan moom lu jag moo ko jagal waaye yàlla nga konte ne ñi nga xam ne ñoo dëkk ak borom daara ji ak xale yi jàng ci daara ji ñoo xamee ko noonu ndax ku bëgg a yokku te la ngay yokk bëggoo mu yàqu da nga koy jaarale ci alxuraan ku bëgg a yokk te la ngay yokk bëggoo mu yàqu da nga koy dénkaat alxuraan kenn ku ci ne ci nun yaa ngi samp kër fas yéene amoon njaboot boo ko yéeneeg boo ko yéenewul da nga leen fi baax te bàgg ngi leen fi bàyyit boo sañoon ñu doon ñu mën a sàmm seen àdduna sàmm seen àllaaxira te loolu mënuñu ko am ci ludul dugal leen ci daara alxuraan yi jàngal leen seen diine fàttali leen seen démb te moytu ko leen lu bare bari ci biddaay yu bari yi nga xam ne moo xew waaye fal gi nga xam ne nag moom la saay si ne ci réseaux sociaux yooyu ak ñeneen ñi di waaye fal diine ak di ko sàggantuloo nit ñi loolu yëpp pexe saytaane la
te li ñuy xamal ni pexe seytaane la mooy la gën a yomb ci lu gën a yàq gone ca foofa lañ koy jaar waaye nag ñoom bu ñu noppiwu la pexe ñiy defar ngir yàlla yi noppiwu ñoo pexe rek bu yàggee dana xam ne dëgg rek kay mujj alxuraan bu ko yàlla dogalee muy daara joo xam ne mi ngi ci dëkk bi muy bu weesoo jëmm ji nga xam ne moom moo yor daara ji alxuraan ji nga xam ne mu neexañu ak mu naqarinu ku bëgg ak ku bañ la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax rek mooy li wér ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale kon li gën fi yéen ci seeni barab mooy daara alxuraan jumaa lu mu rafet lu mu yaatu te amul imaam sore wut ak gétt gee ndax mook foo jullee yam kon lépp rek day delluwaat ci alxuraan li ma bëgg a wax mooy ñun nañu gën a góorgóorlu surtout ñi nga xam ne ñoom laa ko sañ a wax ñu gën a farlu ci waajal alxuraan waajal ci sunu bopp ba bu ëllëgee buñ ñu waajalu ci alxuraan mën a déggoog nun ndax it yomb na lool nga nekk ca la neex waaye fal daare alxuraan ji nga dëkkal te buñ ne làmb yaa fay jiitu buñ ne football yaa fay jiitu loo am dajale say kër ni ko Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke daan waxe nga xam ne da daan romb étage danaan xoole ñi di jëkkanti suuf si yàlla si waaye lu ci waaye di wax ba suuf peeg la da nga xam ni suuf yàllaa ko moom moo ne étage boobu de lu mu rëy lu mu rafet bu dee dañ ko delloo ci yàlla muy alxuraani kese sëñ ba moom du ca xalaat loola ndax booba dana xam ne jëkkante woo ko waaye da nga koo delloo àqam waaye nag barab ba nga defar te delloo ko alxuraan sëmpoo ko ca delloo ci àq ja loolee moom yéen ñaari ànd rek bu ëllëgee ca na nga ko wute noonu nga koy daal di suivre kon daal ci gàttal moom li ma jubloo wax lépp xëy na mën a xaju fi waaye soññee rek laa ci jublu ci ñu xam ni gannaaw dañ ni bisu alxuraan la bis bu waaye mën a woote ci àdduna lu mu rëy bis bee ko gën ku fi mën a woote lu mu rëy kii moom daara ji di ko jàngale moo la gën yow mi jàngalewut xale boo fi mën a andi foo ko mën a jëlee te jógewul ca daara ja xale ba jóge ca daara ja ak gën il faut ñu nangu loolu xam ni loolu mooy fondement bi ëllëg nag dara daa mënta sotti te waajaloo ko tey nañu jëkkante ak saay-saay si ci xale yi loolu mooy mébatu Serigne Mouhamadan mii nga xam ni moom mooy Cheikh Mourtada rek mooy Cheikh Mourtada ndax Cheikh Mourtada dafa wax ne Sëriñ Tuubaa da ko waxoon ne ko na nga teg sa tànku ndeyjoor ci farata te jël sa tànku càmmooñ teg ci sunna loolee moom Cheikh Mouhamadan ca la nekk kon ñu ngi ci sant suñu borom bu baax a baax bi ñu yàlla booleeg moom di ko ñaanal mu yàgg fi lool yàgg ñu jiite lépp luñ maase bëgg yàlla nañu ko jëkk am te ëpp lañu ko waaw Serigne Modou Serigne Fall itam mi ngi wax di mi ngi ñu ñaanal waajuram bu baax bi nga xam ni gannaaw yëg na teewaayu Serigne Mouhamadan moo xam ne Seexul Xaddim kon teew na borom alxuraan waaw moo waral sëñ bi itam xëcc ko teg ci wetam ndax it ku sañoon nag ku xam te bëggoon lu baax boo sañoon da nga am doom juy xëy di dajale donte ñetti gone di leen jàngal alxuraan loolu du lu yomb ak jagleel la kon moom dootu jafee ñaanal bu ko defee daal man li may sàkku nag moom ci barab bi te di ko sàkk ñi nga xam ne fekk naa leen te xam naa ne lii ñor na leen na leen gën a ñor nañ ci gën a jàpp te xam ne xale yii bu ëllëgee kenn ku ci nekk da nga dem bàyyi fa sa njaboot te boo sañoon sa njaboot bu ñu doon fukk kenn ku nekk mën naa nekk ci néeg wéet fa wàcce la kaamil ba xatmu te kenn du ko ci jàppale loolu mooy alali àdduna mooy alali àllaa amul njaboot ba ko fi mu mën a wéet ci néeg wàcce la kaamil ba xatmu ko te néegul kenn kaay jàppale ma lii mooy bénéfice mooy alal àdduna mooy alali àllaaxira bu ko am ndam loo amuñu kenn
doon benn